jaa ngeen jëf sama gars yi di leen nuyu di leen ziar tey nag bëggoon wax ci kaw Pape Diop ngir yàlla ak yonent bi nañ leen bàyyi kaawam jéggi ko dem xool ci leneen xawma ku mu bettul mais képp kuy xool géopolitique bi yow de bettu la moom mi nga xamante ni dafa doon jaxase xelu yenn nit ñi ci campagne yi naan am na ñoo xamante ni Macky Sall la ñuy liggéeyal ci candidat yi ndekete boobu moom mii mu ngi waaj pour dem moom rek moo yëgul woon ni dem na waaye ñun ñi ñëpp yëgoon nañ ni dem na bu yàgg ngir yàlla ak yonent bi dama jàpp ni xanaa mbiru kaawu Dantec bële dañu bëgg a étouffer réew moo xamante ni paj mi dafa sooxe ñu ñëwaat beneen problème ñoo amaat fi muy mbirum faj ñi nga xamante ni personnel bu bare bari ñu nar leen a wàññi fële ca hôpital Dantec wax ci loolu yaakaar nañ ni moo ëpp solo que di attardé wu si koo xamante ni léppam si àdduna politique la intérêt personnel am rek a ko tax a jug pas intérêt général moom mi doon ŋàññe nguur gu bon gi yorin gu bon gi nguur gi yore réew mi ba mu ne day opposé wu tey dem na joxaat dooleem ci nguur googu moo lay wan ni kii bokkul ak kenn gis-gis moom ak ñoñam rek ñoo bokk gis-gis